ki la wer wi dem dem ndof ma mo xol sama bulletin aduna sof ma demalaw mo dul ben wer wi don is nga la may verete ma jol la li de si wer wi bay bayo bay bayo bay bayo jamma bay bayo ma fakhate man Baye Pexe, bu ya ngay def bossa na nga fexé ba bul goûté gis nga tay gi na nga téla wacc ndax tay dañu fassiyéné ndox deug nga li ma la wax mani man sa ndogu dañ koy téla sa mani sama dem ak sama ñoo mi ngi aju suru borom man ma ngi dem way xoba sax na delu man da dégg rek li ma la wax xam nga li ma la wax la bu baax du xam nga ma ba nga bañ téel ñoo yé da nga sa carni yé da nga sa carni man gëna ko sa nga ko dem ak ciom yé da nga di carni loolu yépp sama yoon nekk ci bis ma ci tan ba ci bis mi da la ko la ko bay pexé yow ba bay pexé na yaay bayam te jundé la soxla dé bu ñëw rek japp ci Bonjour, mec. Bye, bye, yo. Bye, bye, yo. I'm going to go to the analyse. I'm going to go to the house. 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 Non bénéfice. Je ne peux pas personne peut te pas job, n'est pas bénéfice pas job. Quoi pas job. Mon de baye pexé na do way nak suma ko do am ñaari tout. Mo do no bénéfice pas job. Amé nga. Yo, ke xam. Togo. Amé wom man. Amé wom. Way do buma gañ. Do dama la gañ ci koor la nek mo do dañ té sel bu mu sel rek xamé nga. Yo xawma la dé. Gor gi dalo ci dé. Boy,
tokal tamit ci yalla buguma def luma nga xam tane dama koy def peut geureut da nu wor xamé nga mo ba kon yow ah musnu dajé fen mo dama jawale kon bo non duma la jawale yomi sa tenue bi fils 5h moy fay man 5h demni na fay ko ma taxaw ci service bi la xam ala fils adem inshallah xamoo saay sama ok nek ci bëd yor sax téléphone yi dara umbitul mbéd mi lañuy wax lu du bëgg wax xam nga do yo do ko def do ko mëna ko mëna war gé rek wa yow war mbam rek do ci war yow amenal de good baay madam deug no togal xaaral ma ñew ok say duggu dentel li ba nu koy xoti xamuko mom dent ci cantana no togal lek togal lek yow good kay tay ji mo xamna ni mom dogu bi dina neex non tay mëna la dur bat yew la dur sa am lu gëp mais duma ko def xam nga mais comme que da nga febar xam la mo la febaram ñak entraînement kasse ligi nak am la jox ay séance am tane mom ngay def père li bokk fi def ni dojit père gis nga man yi lay bañ quoi yi digol kay fi non jerejeuf kay jerejeuf am kay fi ñu ni taw ni da ka long japp sa long ni collection ñu ay ca dis kaw ñet ñent ñoon en acha oy fifis do dabal 3 des ñaar 4 ben 10 pomp sojo pomp pomp feugal acha slu ñol boy defat na kom tanki nak ay xamal affaire mort yi nak talal tanki fele na talé acha watch acha ñol in ñol la ñol 3 acha 4 5 acha bam ñol acha ah boy day dal de acha 7 acha bam set ñol 8 ñol bu da no acha ben dur so bay 10 duel match kana mo gaw sama xaliss bobu ga lek ni nga yaxan day resse non match canard kuy canard dapal anel taxol fofu sa loxo sa bob gannaaw acca bu ñew kuy canard suma la doore di nga fallu acca njaabal ñew jonkan jog jonkan ñew ma men ko fetti ni ñewal taxol anerato aner même chose aner da fay 10 lan aner acha aner bi day 10 lan boy anero mudam anero mudam anero père anero avance ando o dieu dama lay def bye bye yo Bye bye jamba Bye bye yo Ma fakhate manni Jamla li dasiwari